jërë ngeen jëf mbokki si internet yi ba Sénégal Actu dal leen ak jàmm si xibaar dañ koy doxeek nag mbirum Pape Alé Niang mi yëkkati ay kàddu nag jëmale ko ci réew mi nga xam moo di réewum France ñoom daal lëkkaloo gi nga xam si nag ñoo ngi koy lëkkaloo ak réewum Sénégal ak ñoom ñi nga xam si ne ñoom ñoo di waa France teg bët gi nga xam si nag teg nañ ko bët réew mi nga xam moo di Sénégal ginnaaw nag ñoom ba nu perte rek li nga xam si ne moo di réewum Sénégal ban perte rek li nga xam moo di réewum Mali ak réewum Burkina ñoom daal benn réew rek lañu ciblé instant bi muy réewum Sénégal pour lan naka lay def rek ba am fi seeni intérêt rek pour man fee des ginnaaw nag ñoom bu président Ousmane Sonko génne wax na leen lépp lu fi manti am rek dañ koy séddoo te Sénégal moom mooy ëppale ñoom nag France bëgguñu loolu ndax ñun xam nañ ne France daal ñun rek ñoom ñoo leen di dundal kon nag loolu France yi bëgguñu ko ba tax kon ne lépp luñ mën a def rek pour éliminer Ousmane Sonko nag dinañ ko amal moom mi nga xam ne Pape Alé Niang yëkkati kàddu yooyu jëmale ko ci réewum France jaa ngeen jëf.